waxtaan bi alhamdulilah rabbil alamin rahmaan rahim maliki yawmi din iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. ñu ngi bëgg a waxtaanee loo xamante ni jamono bu jot àdduna da koy soxla, monde bi da koy soxla. monde bi nag bu ne monde bi ñëpp ci lañ bokk, waaye monde islam moo ci gën a am soxla. te dañuy wax tamit ci monde islam monde tijanisme mu ngi am, ndax loolu kuñ ko wax dana la xaw a jaaxal, waaye monde yooyu yëpp nag dëgg-dëgg soo fa demee bàyyi mu ñu xamal ne lu nekkut la, ndax ñoom yëpp ci baatu xalq la ñuy dugg, te xalq ci baatu arab mooy lu ñuy jéem a nekkal te nekkul. ñu ne kon Cheikh Tidiane mi nga xamante ne duñu dañ di ci waxtaan ak moom, ndax ki ñu gën a bëgg moom rek la bëggoon, ki ñu gën a topp moom rek la toppoon, mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. te jamono bu jot dañuy wax naan ku bëgg al muhibbu liman yuhibbu muti'un, ñu ne ki bëgg mook li mu bëgg da koy topp jamono bu jot. te ñun nag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañu bëgg, te moom yonent yàlla Muhammad la bëgg, moom la toppoon. Cheikh Tidiane la bëgg, moom la toppoon. ñu am ay bunt yu ndaw jamono bu jot ñu koy ubbi ci indi ay leeral, te leeral yi ñun ñoo ko indi, mais ñun ay narrateur lañ, mooy mbir yi ki ko leeral wala boo ki ñu dimbali mu leer ba ñu mën a wax ci lii mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. moo tax ñu nit ñu am fit jot ndigal si yër li nga xamante ne Baye leeraloon na ko, ñu nit ñu jot di koy leeral, di koy jottalil jaami yàlla yi, waaye ñun sax mënuñu leeral, ndax Baye bu ne allawtul bihaara zaxiratin wa innani allawtul qura wal muduna bal hal jibala arumu lidal baari bi nusrati diinihi wa ubrisu lil jiilil jadid misaala. jiilul jadid nag mooy ñun ñi nga xamante ne ñëw nañ ci 21e siècle, te wolu yàlla yëpp waxoon nañ seeni siècle wala seen jamono mooy 21e siècle. te 21e siècle boobu nag balaa 21e siècle di ñëw, su fekkee dañ ne mooy siècle bi nga xamante ne moo war a dimbali jaami yàlla yi, faw ki war a yar jaami yàlla yi ñëw ci 20e siècle. 20e siècle boobu nag moom la àdduna bi ak borom xam-xam yi tuddee la belle époque. te si la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass judd, wala ci la ñëw ci kaw suuf ci zahir. xaw ma ku ko xamul, waaye ñun xam nañ ne ñooñu noonu li ñu wax lisaanu xaal lañ waxee, ndax amul jamono bu gën a leer, bu gën a mat, bi gën a ëpp njëriñ jamono yonent yàlla Muhammad ak cheikhul Cheikh Tidiane ak cheikhul Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. 21e siècle boobu ñëw nag Baye mi dafa ñëw rek pour lan li ubrisu li jiilil jadid misaala lil jiilil jadid misaala, pour nouvelle génération bi ñun ñuy judd tey ñàkk nañu référence ci l'islam, ci diine, ñàkk nañu référence ci moral mooy diine, ñàkk nañu référence tey ci tariqa, ba ci tariqa tijaan, ba ci soufisme. waaye nag ku ko ñàkk sa oomal mooy nga daje Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. moo tax waxoon na ko te li mu wax dëgg la, ñaanal na ko te ñaanam yi nangu na. kon buñ ñëwee ba daje moom am luñ jukki ci ay mbiram waratuñoo toog, ndax moom mi judd woon indaale lépp moo toogatu woon, takk ndiggam rek xam ne dafa gàddu responsabilité pour nit ñi xam, pour nit ñi jëriñu, pour nit ñi gindeeku, pour nit ñi mel na yàlla bëgg, pour la yàlla yéene ci seen jëmm yi muy doomi aadama mu matal.
yaakaar naa looloo taxoon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yàlla ebal ko ci. waaye nag fi ñuy tënk wax ji mooy lu Baay waxoon rek mu ne nu mu ko ci waxatee woon mu ne atxafani maa laa aluuxu bi sirri mu ne may nañ ko loo xamante ne wala mbir yoo xamante ne wala mbóot yoo xamante ne nee na laa abuuxu bi sirri atxafani maa laa abuuxu bi sirri wa jahri yàlla may na ma wala yonent bi may na ma loo xamante ne du ma ko mës a feeñal ci mbóot waaw am feneen foo xamante ne mu ngi wax ne falaw buxtuma indi mina sirri loolu yëpp dalay tegtal ne Baay li yàlla wàcc ci moom nekkul ne moo ko feeñal ndax daf ne moom musuta feeñal yàlla jox na ko loo xam ne du ko feeñal loolu nag day laajaat nit ñi waa kon gars yi li ñuy wax fu ñu ko jël te ngeen Baay neen musul feeñal yàlla moo feeñal ay mbiram dégg nga waaj moo ko def ci Baay ba pare ba jamono bu ko neex mu feeñal ko ci dégg nga waaj tax Baay musuta feeñal moom bu kon ka ko feeñal ci jëmmam kookoo koy sàmm moo koy mutti moo tax fayda bi tey dañ koy natt kaaba gi ba waaja ñëwee pour toj ci kaaba gi borom dëkk bi ñëw ne ko man li ma soxla du défendre kaaba gi sama alal daal laa soxla moom laa jël kaaba gi am na borom dana ko gàtt kon nag fayda bi kaaba gi la ñëpp moom lañ jubal ci borom dana ko sax garde moo tax Baay moo tax alquran di wax naan ay aturiduna an ayulituuna an yafsiduna naasa bi ma aataahumullah min fadli xanaa da ngeen bëgg a yàqal nit ñi ngëneel koo xamante ni yàlla da leen ko indil ngëneel kooku nag ci boppam mooy faydu bi ak li mu làmboon waaye dinañ ci ñëw mais ci lu tax may wax mënuñoo wax te ubbeewul Baay mënuñoo wax te suñu làmmiñ sax daw dem ci Baay Ñas ndax mënuñoo suñu bët yi mënatul tege ci lu dul Baay suñu xaatir mënatul làmb ba daj lu dul Baay Ñas moo tax bu ñuy àddu rek moom la ñu jëkk a wax te bu ñuy wax leneen tamit nit ñee dégg leen waaye ñun am nañ yaqin ne Baay rek la ñuy tudd ba tey moo xam nag ci ban jëmm lañ joxoñ wala ban tur lañ tudd wala ban jëmm la ñuy feeñal wala kan lañ topp dégg moo tax nag Baay moomu ci boppam mooy sunu ñu taxateeti gaa yi référence la ñuy wax ndax gaa yi dañ ne am na différence uswa ak qudwa ñu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne moom mooy uswa ndax alquran wax na ko ci képp ku bëgg ngërmande yàlla àdduna ak àllaaxira waaye ñu ne kudut moom rek xudwa la waaye man damaa jàpp ne Baay Ñas uswa la waaye tamit xudwa la référence la waaye idole mooy koo xam ne da ngaa jël sa lépp teew ko jox ko mu lay kii ndax moom dafa nekkatul te loolu incha allah dinañ ci wax mu gën a leer ci kanam waaye li tax ma ubbee ko mooy ki ñu jàngal ki ñuy orienté ki ñuy waxloo te lim ñuy waxloo du jeex waaye bés bu li ñuy wax bés bu jeexee ñun ci li ñu xam ñu noppi ndax utuñ ci dara lu dul lam doon ut ci loolu lim ci doon ut nag mooy ngërmande yàlla te ñun nag ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ñuy ut ci lépp lañ ko def buñ ko ci amee rek alhamdulilah te ngërmande Baay ba bu nit ñooy dajale ne am na ko waaye yow yaa koy yëg ndax Baay Ñas yëg lañ dajeek moom ndax yonent bi wax naa leen ko sallallahu alayhi wa sallam yi mooy yëngu di nga wàcc moo tax diineem yëpp ci ay yëngu la ay déplacement ay acte waaye acte yëpp yëngu yëpp dana am kaddu bu ci génn Cheikh Tidiane li ëpp ci diine ni diine kaddu la ndax mu ngi daje di wax
di daje di xadara di daje di wasifa di daje di zikr loolu mooy buntu wilaaya. waaye Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñun ci yëg-yëg lañ daje moom ndax dafa ñëw fekk ñu ñuy yëngu muy charia rek mu fekk ñu ñuy tudd di wax muy tariqa waaye nag balaa moo am solo ñu yëg yëngu-yëngu ki ñu yonent bi di yëngu loolu waaye itamit ñu yëg kaddu yi nga xamante ne Cheikh Tidiane mu koy wax loolu al-fatih li ma ko wala julli yi déplacement dem Makka lu nekk rek yonent bi ci yëngu la ko teg dem na ba ay geste sax doon farata kon moom diine yëngatu la nga gis tamit tariqa bi mu ñëwee tariqa kaddu la waaye fayda bi mu ñëwee yëg-yëg moo tax ma ne toujours taaliba bàyyi jëriñoom li ci ëpp mooy yëg-yëgam kon nag bàyyi moomu ci boppam moom rek la ñuy sàkku ngërmandeem te ci ay yëg-yëg lañ koy yëgee ne bàyyi gërëm na wala gërëm ndax sëriñ wala muqaddam bàyyi balaa moo liggéeyam di feeñ wala mu gëm ne liggéey ku ànd ak bàyyi ñis laa wax faw mu génn ak ndax loolu la bàyyi waxoon haza asaaruna tadullu alayna lii mooy suñuy jeexital moom ñu tegtal kan mooy ñun ñuy ñam te yaakaar naa bàyyi feesal na tepp aalam bi ci ay turu yiw ak jëmmi yiw ak melo yiw ñu nit amul dara lu dul fu ñuy feesaliti ndax lépp fees na waaye di simuler rek ba barke lu ci barke bi nga xamante ne moom wala ngërmande gi nga xamante ne amoon nañ ko ci yonent yàlla Muhammad wala Cheikh Tidiane wala Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ñuy wax tamit bàyyi bu ko yàlla gërëmul woon bu judd ne waqat tamba fatxe inda mahdi moo wax kenn xamut nag fan lañ ko gërëmee ba mu ñëw tudd Cheikh Ibrahima Niass juddu ne waqat tamba fatxe inda mahdi bu ngërmande jiitu woon ci moom wallahi kon bàyyi dafa ñëw rek pour dimbali ci dafa ñëw rek pour dimbali ci aalam bi mais ñëwul pour sàkku ceeti fi dara ndax lépp lu góor yàlla di soxla wala mu def di ko soxla moom jot na ko te boo xoolee ci CV zahiram rek xam na ne la kii ku am la di ut ko mu jox waaye ñëwut pour ut ci kon différence dafa war a am moo tax kon damay wax loolu dinaa continuer loolu waaye dama bëgg a xam ne mënuñu wax te njëkkewul ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ndax moo ñu jàngal kan mooy yonent yàlla Muhammad bi yonent yàlla Muhammad kan mooy Cheikh Tidiane lan mooy Cheikh Tidiane waaye ñu am ay question wala ay laaj yoo xamante ne nit ñi léegoo léeg dañu koy laaj ci yenn waxtaan yi nga waxtaan te mu ngi ci téere yi mu ngi fépp du suñu xalaat gëntuñ ko luñ fekk ci téere yi la di koy jottali jaam yàlla yi ndax yonentu moom dara waru ko lu dul jottali luñ ko yónnee rek jëriñu ko ñàkk jëriñu nag loolu ñun gàttal ñu nañ ci pour wax ci wala def ci leen moo tax Cheikh Tidiane yi bàyyi moo ñu jàngal Cheikh Tidiane yi di wax ne kan mooy Cheikh Tidiane yi waaye ñun Cheikh Tidiane yi dañ la koy xamal kan mooy Cheikh Tidiane yi mooy ki juddu aynu maadi ci zahir ci gàttal ñëpp xam nañ histoire bi ak ba mu jógee Algérie ñoo Maroc waaye loolu yëpp balaa moo am jaar na fi doomu jullit di jaar mooy mokkal alquran ci juróom-ñaari at mokkal bu amul benn werante bi mokkalee alquran juróom-ñaari at mu dugg ci téere yi jàng ko balaa moo am 21 ans wala 21 ans mbooleem téere boo xamante ne